moon naa ko nangam sax nan dal nag li may wax ne fii rek lu ñu koy déggee waaw xam naa am na sëriñ bu toog naan waaye xamoon naa ko nangam sax du xas bu naan laa war ne mal wakil dal leen rek lii may wax moom fi nga koy déggee doo ko déggee feneen. sëriñ si ñoom laay waxal dama leen jàngal ñoom ci man la ñuy jàngee xasbunallaahu yaa muntaqimu wa nixmal wakiil yaa jabaar lii moom fii nga koy déggee yaa ngi dégg xasbunallaahu yaa muntaqimu làqu naa ci yow yàlla yow mi fayantookat bi yow mi fayantookat bi yàlla daa ko fayantu ñëpp nga ne ko làqu naa ci yow mi fayantookat bi foofu rek daa doyoon ku ci yemoon rek ku la tooñu yëg ko yàlla daa mat dim doon nag te kenn yilifu ko war ne mal wakiil yaa jabaaru yaa jabaar nag man su ma ko doon tekki dama naan yow mi kenn ñemut wala mën a bokk yow mi faaloo kenn yow mi kenn yabut yow yaay ngën di dëgër laay yow mi nga xam ne kenn yabu la loolu dee ko liggéey 90 bu dee kii wérd la suba 90 ngoon 90 boo ko mënul guddi gi ak benn yoon 90 fois nga liggéey ko ko maliku boo ko addee yaakaar naa mooy 90 loolu ku koy liggéey ku la songu sànku bu la neexee nga bind ko nag boo koy bind nag bind ko 450 fois boo ko bindee nga reenu garabu ray donnu garab la boo xam ne fu mu fekk beneen garab da koy muur ba ëmb ko ba kenn dootul gis garab boobu maam ray ko waaw maanaam moom boo fekk ba yow mii boo nekkoon jëm taxaw rek jugoo fi mu sax sa wet day dem ba yow doo defee yow da lay muur ëmb la wala garab la mu rey la moom nga koy booleel ak xasu xay boo amee sungu sa baax na sangoo ko juróom-ñaari guddi ku la tëkkooti demal ci buntu këram di bonde énervé ko kenn ab sëriñ la daam gàllaaj ma ne ku la tëkku di jaay affaire énervé ko del solo ba rafet jaar buntu këram di bonde bul am benn yite bu dul bonde rek xol bi di dagg dara la mënut ci yow defal loola saf nit ak jinne ci bokkayam te nag danaa ko jël émission ndax li ci ne dafa bari xasbunallaahu yaa muntaqimu wa ni'mal wakiil yaa jabaar fii nga koy déggee loolu boo ko defee nit mënul ci yow dara ba tey ci kaaraange ki cat sonal li sëriñ si sangoo nan ko may gaay sëriñ si 49 fatiha yu ànd ak wayin yakaadu nga xam ne fatiha bu ñu bind dañuy dugal ci biir aay boo bind da ngay bind wayin yakaadu ba mu jeex yaa ngi dégg ba mu ne 49 fatiha sëriñ si moom la ni xàmb di ko sangoo daf ko xàmb di ko sangoo nan ko jox gaañ yi li ñuy ñenn ñi tuddee seen bopp sëriñ si man sax waxuma sama nawle yi ñoom ñu ragal yàlla lañ waaye gone yi nekk ci site yi yaa ngi dégg yooyu dañuy dem ñu bindal leen ko ñu di ko sangoo keneen ku ñëw ñu lay bindal ay leneen lu kenn xamul amaana sax leneen li mu naa ki waaye lii moom dara da ko ci kiilu nga boole koog 11 puso sungufu xay yaa ngi dégg boole koog 11 lamset nag ak puso yi da nga koy tàngal balaa nga koy def ci safara si yaa ngi dégg sangoo ko juróom-ñaari guddi wala nga sangoo ko 21 jours boo noppee nga saraxe ñebe ku bëgg cat abal la del saraxe ñebe waaw ñebe waaye mi bàyyi nambe gi te koy saraxe boo dee nambe nga xaaj saraxe leen li nambe leen li mu nambe mën ta ñàkk xaajal leen li nambe leen li di ko saraxe yaa ngi dégg képp ku bëgg a mucc ci ay wor nga xam ne koo sëkkal mu wor la sarax bi fii nga koy déggee moom jën ngay saraxe jën mu seen laa saraxe loo yabooy man lu ma la wax wër ko fu ne doo ko fa gis yabooy laa la wax dee ko saraxe waaye yabooy laa la wax boo amul yabooy nga wut beneen jën waaye na doon jën ku koy saraxe ku la bëgg a war ma échec fii nga ko déggee ku bëgg ubbeeku am ci yow day saraxe gettu xott baax na ci lool wala ngay saraxe tàndarma wala ngay saraxe guro waaw sarax dafa baax man damay joxe sarax joxe wérd joxe cangat wax ci sunguf ki nga xam ne mënul bindu alxuraan naa la jox ay tegtalu gaaw ki nga xam ne doon ko dëddale ak jëkkëram waaw ki ñu dëddale ak jëkkëram mbaa nu dëddale ko faram mbaa nu dëddale ko gelam mbaa ñu dëddale ko patron am dëddale laa la wax dëddale leen koy def fu ne am na loo xam ne amul bind amul sangat
lii ma lay diggal la da ngay xool li mu at yi nga am masalan ko am 20 ans mu ut 20 nen nenu ginaar olof laa wax nag yu élevage yi wax ma ko ginaar olof nga fexe ba am ci nen li mu say li mu at masalan ko am 20 ans léegi li mu nen yooyu yëpp da nga koy saraxe ba mu des benn boo ko saraxe ba mu des benn nga dem ci sele ba yoon taxaw jublu penku tere ayatul kursi yi nga taru ko sa li mu at ñaan yàlla ne mboolem lu nekk ci man te nekk lu gënul moo xam nit ko def ak wala nit def ko maa ngi la yalwaan nga dindi ko ba mu set wecc mu topp nen bii tufli ko ci nen bi tojoo ko sa ginnaaw sànni ko sa ginnaaw mu toj nga dem te bul gëstu déedéet da nga koy sànni sa ginnaaw mu toj nga dem te bul gëstu li mu nen yi nga saraxe yëpp tojee liggéey bu toj lu ñu la mën a def nag lu liggéey bon dëddaleeg yëpp lu ñu la def te mu bon mu topp neen yooyu nen wax ma na lay def te du toj nen boo ko dee omelette da nga ko toj boo ko sànnee sa soxla woo ko dana toj boo ko dee baxalit boo ko baxalee ba noppi di nga ko toj fu mu jaar toj liggéey boobu fu mu jaar toj wax ma fan nga ko déggee nag fu dul fii. ndeysaan ñu kontaanaat bu baax ndax nag jàpp naa ne internet yi yéen a ngi kontaan bu baax ci sëñ Mar ndax gis nga ci kaaraange dañu duggoon nañu sànq ci rab duggoon nañu keroog ci rab tey ñu ñëwaat duggaat ci li nga xam ne moom mooy ci kaaraange ba tey sëriñ bi ci kaaraange ak nopp fi mu toll ni nopp bi bëgg sénégalais yi gis nañu ku nekk ngi génn naan nopp waaye nit ñaa ngi ciy def yu doy waar di jël di nopp koo xam ne bëggu leen utiliser ko ñaa ngi nopp ñi nga xam ne dañuy liggéey ak ñoom pour yi def ay naka sudul noonu nopp sëriñ Maar ak nopp est-ce que sëriñ Maar efficace na ci nopp. waaw efficace na ci nopp moom damay bàyyi gaa yi seedal ko seen bopp waaye naa leen waxtaanal ci nopp ñi nga nopp ak noot bokkul mos ngaa dégg noot waaw waay njiitum réew buy wut lu ko jubal ak dëkkam du wut nopp donte nopp baax na da wut bayre rek bu pare ut noot xool ku mën a noot mu nootal ko nit ñi mooy wala nit ñi wekk ko ragal ko même boo yoree entreprise foo nga noot say employé ñu ragal la weg la noot mooy ngir nit respecté la weg la ragal la yaa ngi dégg noot ngir nit ki bëgg la nit ki bu bëggee mën na laa bëgg ba ñemee la mbaa mu bëgg la ba yeb la mbaa mu xër ci yow waaye noot mooy waral mu am limite ci yow respecté la weg la boo nee dama ne ñu kërëp di la déglu bokkut ak noot noot nag mënoon ko defee ci nu ne di nga noot bi gën a garaaw mooy bu ñuy jox nit ki mu naan ko bu ñuy jox nit ki mu naan ko mbaa mu lekk ko moo gën a garaaw te moo gën a gaaw te moo gën a yomb ci noot xam nga ne ay wee say wee mën nga ko dagg am loo ci def boo ko defee ci ñam wala dara ku ko lekk ba mu naan ko jeex na ci yow rek lay topp àdduna ak alaaxira wee yii mu dagg ko sa weewu loxo ak sa weewu tànk benn ngoog sa karawu bopp mën nga cee def mën nga koo dagg am ci loo ci def bu ne tokk ci ñam nit naan ko topp la giru dund karaw day bàyyi nit boo ko watee day ñëwaat loolu dàq yi day ñëw nit ki nañ ma jéggal ci kàddu gi man yu yow góor gi am na loo ci jëf boole kook moom ci tokkee ci ñam ku la kooko naanal mbaa nga lekkal ko sa giiru dund te boo gën a bon nit ki da lay topp ba noppi waaye addunaam yëpp seeg yow lay bëgg ñu gaa yaa ngi ciy def nit ñi lu bon. di nga nañ ma jéggal ci kàddu gi nit góor bu sawee saw boobu mën na ko boole guro am lu ñu ci def lu ndaw loo xam ne lu ndaw a ndaw la su ma ko waxoon rek si kërëb mat ñoom lu mu tokk moom bu ko mbooloo lekkoon nit dañ lay topp. nob li moom maîtriser laa lay wax kay yooyu yëpp ay noobu naan laa lay wax noobu naan wala lekk moo tax lekk wóorut naan wóorut des na am na loo xam ne bu la ko liggéeyee nga jël ko faraanal ko sa suuf rondal mbaa sa nekk nga xëy galax ni ko ñetti yoon ci saafara si ku ko naan it jeex na yaa ngi dégg muy loolu am na ci yoo xamante ni si nag noob la waaye à distance la mooy li nga xam ne gisoo nit ki mënoo ko jox mu lekk waaye turam ngay xam turu yaayam booboo gën a jafe te sëriñ ci yombal ko nag moo tax sëriñ si bari ñu ci am defet ku la ko yombal ndax na la man moom ku ma fay lu ko jar dama la ko defal ndax bëgguma ko ma yeb waaye boobu moom da nga koy xam maîtriser ko foog nit ki xam asaraat dëgg xam nit ki ban heure lañ koy jàpp ne nu koy jàppee def ko ni mu ko war a defee mu dox 15 jours nga am résultat mooy maximum laa wax de
maximum bu yàggee ba yàgg am na ñoo xam ne si 3 jours la ñu am résultat am ñoo xam ne 7e jour bi am ñoo xam ne 9e jour li ci ëpp nag surtout jigéen boo koy nopp moom li ci ëpp moom muy 9 jours di man moom tawatkal la waaw waaye nag noonu ñëpp lañ koy defal waaye léeg-léeg da koy laaj. sax jigéen ñi lañ doon bu njëkk jigéen ñi lañ doon nopp waaye fi mu toll nii jigéen ñaay noobaate. waaw dëgg la nag jigéen ñi moom léegi moom ndax li ko waral mooy doy na waar ñenn ñi bëgg ñoo liggéey te bëgg ñoo tedd surtout Modou son nan li ñu leen nopp moom daa mel ne nopp moom ci son nan lool waaw maanaam bu la yaakaaree dara rek sonn nga ñu si bari nag li war ñu leen nopp mooy dañuy nekk ak kenn bëgguñu ko di ko utiliser xëy dem ba bëggatuñ ko ñu war ko léegi nag boo waree nit ki da lay nopp nekk ak nit di ko gëm la dama laa bëgg ne ko bëggoo ko xëy bàyyi ko te fekk moom cofelam des yow dem nopp te yooyu noonu koo def nit moom bu ñëwee ma nopp la koo bëggul bàyyil mu dem gëm loo nit ki da nga koo bëgg muy góor di jigéen mu jël temps yëpp def ko ci yow nga xëy bàyyi ko fi dem kooku buy ñëw ma lay nopp. waaye sëriñ bi est-ce que yow nag parce que loolu lépp li ci nekk ay danger la koo xam yow nag est-ce que di nga di xàmmee nit koo xam ne ñëw na ci yow ngir lu baax wala lu bon est-ce que dina la faral yow ku ñëw ci yow ba nga xoolal ko balaa nga ko defal genre xeetu nopp yooyu ndax am na yu négatif am na yu positif di nga ko def ràññee ba tey ku ñëw wala ku ñëw rek yow nga liggéeyal ko loolu nopp. déedéet yàlla daa dogal nag ñun dañuy def listixaar te dañuy seet itam te amuñu ci nawle mën a xool maalum seet nawle awuñu ko ci ñun xool nit ki rek xamay mbiram xam nga seet daa bari façon. ma cof ci rek ma cof ci xam nga seet nit ki seetee ndox dafa am kii seetum loxo xool sa loxo bi dafa am seet bi wax seetu ramle dafa am seetu petaaw dafa am listixaar dafa am kii seetee alxuraan dafa am kii seetee kurus dafa am waaye yii seen ma la si limal yëpp yaa ngi dégg dañoo tënku daa am fu nu yem seen limite mel num listixaar moo ci doon seet boo xam ne mën naa génne lu ne seetu football am waaye daa tënku seetu sëy am fi mu ne sëy mën naa la boo bëggee sëy ak nit mën naa la seetal ba xam ne kii njëkk faatu kii njëkk a dee laa wax. ñoom ñaar ñu war a sëy waaw ke sëyagul nga bëgg jigéen mën na la boo leen sëyee nangam ak nangam am kii wee njëkk a faatu wala kii wee njëkk a faatu. déedéet kooku bëgg a xam rek nit daal dañ ko mba yaa ngi dégg seet tamit am na seet boo xamante ne si seetu feebar la feebar bu la dalee mën naa la seetal boo xam ne bis bi mu la dal du koy saafara seet amuñu ci nawle maalax li yi seet maalax li foo ko dégg fu dul fii pendant 13 la woon ñu génn ci seet fan laa tolloon maa ngi ci nopp waaw kay nopp ku ko bëgg boo ñëwee ci ñun dan la koy defal nopp yi am dafa bari am na nopp boo xamante ne si dan la koy bindal nga sangoo ko am na boo li may wax ni seen xol daa sedd mi ngi mel ne wana ko mbottu ñoom danoo bëgg waaye nag booy sëriñ si fi ne seen xol yaa ngi tàng ndax li may wax ku ci bëgg nañ ñu débat waaw ma jot waaye loolu mën naa leen ko may ñu xam ne ñu tappale yi nekkee du dara dañuy dem gëstu ñu jox leen benn kayfiye ne leen exemple fatixa bi boo ko bindee nga ubbi ko dugal di ubbi mi dugal ci ñaari turu ndaw si mu jël ko sëf ko mu jàpp waaye loolu daa mën a jàpp ñëpp mën nga ko def mu dox nag alxuraan daa barkeel waaye du ñëpp lay jàpp te tàndu la lu assuré la ku ko bëgg nobb assuré da ngay ñëw ci ku mel ni man nga waxtaan ak moom ay sàtt yomb di nga ku la ko yombal da lay nax nob à distance yombul bu dee nob boo xam ne nag di ngeen am na beneen nob bu garaaw bu ma fàttee wax jigéen ñi sëy ngay wujje say wujje bëgg bañ laa may jàmm bëgg laa toroxal am na loo xam ne la ko liggéeyee nga raxasee ko sa awra bii boo tëddee sa borom kër jeex na ci àdduna yaa ko gën a ñëpp bu tëddee ñeneen sax bu bëggee yëg plaisir yow lay xalaat mooy góor ñi naan dañoo jénguñu dañ koo tayut góor ñi tamit ku ci am sa soxna bañ mu tëdd keneen bañ mu mooy la xam nga léegi dafa bari jigéen ñi am jëkkër am far nan ma baal waaye li ñu nekkee rafetut am na moom boo ko bindee nga raxasee ko sa kanam boo sëyeeg sa soxna ba muy dee dootul njaaloo même boo ko fas woon sax du njaaloo. loolu am na solo foofu damaa bëgg nga insister ci ndax fi mu toll nii réew mu yàqu na waaw góor yi dëgër nañu fit waaye jigéen ñi dëgër nañu fit lool ba jéggi sa day da ngay gis koo xam ne dem na ba am sax borom kër waaye ba tey moom ci bakkanam lay nekk te loolu it am na solo parce que yu mel noonu jàpp naa ne jar na di ko utiliser nag wax dëgg yàlla est-ce que loolu compliqué na pour yow nga liggéeyal ko nit. déedéet loolu lu yomb la ci man ak ñi ko xam. encore lu yomb ci man ak ñi ko xam waaw léegi nag dañuy xool balaa ñu wax ci loolu ñu wax problème yi koy waral yow ku góor kii nga takk sa soxna mënuloo ko dara ne doo ko bàyyi.
sa kàttan matew ko lim soxla ci yow amu ko nangu woo faju ji nangu woo ko ba moom it nit kese la doon nag du raison waaye nit kese la buy dugg ci yooyu te léegi ji góor ñi bàyyi ñu jabaru jàmbur yi te say nit mën na la jabaru jàmbur laa mën na ko jabaru jàmbur ca la bu dee jigéen bu ñàkk fayda mu sourire la nga am fit doxal daa mën a ñàkk léegi nag da ngay faju ji yow ko góor gi ak tukki bàyyi fi sa soxna tëw ñibbisi noppi takk fa jabar mu wóor na yaa ngi ca la neex moom ma toog fi di muñ bu fekkoon sax da ngaa newul ci dara mu xam mu muñ am ngor waaye nga takk leneen nekk ca la nga nekk tëw ñibbisi bu dee jigéen boo xam ne waaw mun na ko kii te jigéen ni nga yooyu nag ku ko xase ñam doo ko baax léegi nag am na loo xam ne boo ko liggéeyee raxasee ko sa wala tëddee sa soxna boo ko demoon ba fàcc ko sax du moyete yàlla du njaaloo day amaat benn jëkkër door def lool. yooyu nag daa ma xam am doom joo xamante ne si maara di taal day xëy di jaay boppam neexu la am na loo xam ne bu la ko liggéeyee def nga bal ko juróom-ñaari góor ba ko naanee jeex na jum na ba faw kam kuy tuxu yàmbaa sa doom di tuxu yàmbaa nga bëgg mu ba ko danaa fi am ñu ma ci maye sax waaye yenn yi ku ko bëgg di nga ñëw ci man. loolu yëpp ay émission spéciale lañ koy def ndax tey xam-xam la. waay dañoo duggoon ci li nga xam ne moom mooy ci ay pàcc yu doy waar ci diggante rab lañ ci nekkoon après ñu dugg ci bayre duggaat ci li nga xam ne mooy kaaraange tey xam naa ne fa la ñuy yem ak yow ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan Dvision di la kontaanee bu baax a baax sëñ Mar Ndao Alioune Likhlass jërëjëfati. waaw jërëjëf sëñ Daado noo ngi lay santaat bu baax a baax kàddu yi nag lu ci jub rek noo ngi koy sante yàlla lu ci dëng nag noo ngi koy tuubal mbooleem suñu kilifa yi ñi seetaan xam ne nit lan rek doonoo matut waaye nag suñu yéene mooy mu baax ak mu gën a baax waaye nag di sant bu baax sama sang yu baax yi ma àndal sëñ Pambaay Nabiye nga xam ne tëkkat yonent bi du ko mën a way te ku baax ku yàlla baaxal di ko yelwaan suñu borom kattanal ko te dëgëral ko waaye nag baaba la mit maa ngi koy siyaare nga xam ne moom borom xam-xam bu mag la waaye day làqatu kii xam-xam moom gone ëpp ko fii moom waaye làqatu daal la mën noo ngi koy siyaare muy sama xarit ku baax nga xam ne maa ngi moom nooy liggéey waaw yu bari yoo xam ne aw ma jot bi moom moo koy def waaw di ku baax nag ko woyof lool dëggal ma loolu itam maa ngi koy siyaare bu baax waaye nag di siyaare kulloom koo xam ne suñu soppe nga ko mën a nekk yàlla suñu borom defal ñu jàmm xam naa comme continuité lay doon dañ fay yamandee gum rek di leen wax au revoir incha allah léegi numéro bi nag 77 la 863 05 19 wala nga def 76 586 91 30 ñaari numéro yëpp am na whatsapp ku nu woo jotoonu lu ñuy jàpp day bari nga envoyé nu message whatsapp bu nu fii xëy tontu la ñu jéggal nu nag ci danoo naqare jon nag appel